kon ndongo loolu moo sama diggante gi moo ngi sama yaay leneen la woon ba moom bi mu génnee àdduna daanaka sama yaay moom génn àdduna bi ndongo gaañoo rek gaañu na daanaka. ah bon waaw. sa yaay. waaw moom bi ndongo gaañoo rek da nga koy xool xam ni kii maam nekkatu fi ndax ñàkk na lu fort si moom. noo ko doon xamee ci moom. sama yaay la moo ma jur. kenn mënu ma jayi suma yaay ba ngay jaay say mbub mbaa say takkaay ngir mënoo yaay booy ajaama tooy faale ba muy metti yaay booy yow la ba muy diisoo yow la di metti loole metti woona yow la yaay ba muy metti yaayu ndey jang yow la ma yaay sama yaaye faal. ndongo bu musaan jóge Dakar ñëw Touba maam damay gis sama yaay sama kanamu yaay. salaamaaleykum téléspectateur yu Authentique Pro ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Authentique Pro saa su ne yéen tamit muy topp seen mbégte ndax seen mbégte mooy sunu bànneex. télé bu mag bi nga xamante ni moom la askan bi yëpp ràññee ñu koy woowee télé askan bi muy bànneex muy tiis lépp luy mbégte tamit dañ koy bokk ak yéen Authentique Pro au cœur de l'événement fii ngeen di amee lépp loo xamante ni tamit da ngeen koy xel ñaar wala ngeen koy werante wala loo xamante ni leeru leen wala li ngeen bëgg mu leer leen ci Authentique Pro lay doon di nuyu bu baax a baax di jaajëfal ki nga xamante ni mooy maam Cheikh di nuyu tamit soxnaam bu baax. depuis Paris la France moom daf muy béggee saa su ne jot naa nuyooyu madame maa ngi lay siyaar bu baax di la béggee à travers Authentique incha allah kon nag ñu ngi fii tey ci Pikine tali bu bees deuxième robinet lu ñu fi indi bokk na ci anniversaire bi nga xamante ni ndongolo bu sëñ Fallou boo nee ndongolo nag ni ndongo bu sëñ Fallou moom lañ koy dippee waaye waxtaan bi tey dinañ ko seex ak ki nga xamante ni mooy rakkam muy maam Cheikh bokk ak ndongolo nday ak baay di rakkam ñu bàyyi ko mu nuyoo après ñu ñëw ci yaatal nuyoo bi gën a yaatu ci waxtaan bi maam Cheikh ginnaaw bi ma la dalalee maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyanteeg ñi seetaan Authentique Pro. waa asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna maa ngi nuyu ñëpp di sant yàlla di julli si yonentem bu tedd ba di sant Serigne Saliou sama sang bi waaw di ñaanal samay ñaari waajur. waaw fa nu nekk yàlla neen gënal fi ñu jógee ak bépp jullit bu ñu fa fekk ak bépp jullit bu leen fekk si barkeb Seydina Mohamed di ko ñaanal ndogaloo mi nga xam tey moom moo waral jotaay bi moom tamit fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee si barkeb Seydina Mohamed waaw. di ñaanal bu baax a baax tamit ay waajuru ndongolo di ko ñaanal yàlla xare ko àjjanay firdawsi di ñaanal aussi ndongolo bu sëñ Fallou suufu Touba sedd ci kawam ak mbooleen jullit ñi nga xamante ni ñu ngi si biir suuf ndax jotaay bi bu ngeen ko gisee ngeen xam ni ndongolo moo ko waral ndongolo bu sëñ Fallou ndongo bu Pikine waaye ndongo bu Sénégal waaye ndongo également bu international maam Cheikh ginnaaw biñ la nuyoo nga fay ñu adduna bi yëpp ñu ngi lay seetaan. tey di anniversaire ndongolo muy le 16 janvier ci bis bi nga xamante ni génnoon na ko àdduna saa bu ñëwaatee xel yi dem ci ndongolo xol yi tooy waaye xel yi dem bu baax a baax ci li nga xamante ni ki nga xamante ni mooy yaayam muy yaay Mareetu Fall sa digganteeg ndongolo laata ñuy gën a sori ci waxtaan bi. waaw comme ni nga ko waxee rek fu laay ñëw muy le 16 janvier mu di bis boo xam ni mën na fi ndongolo jóge di sant yàlla nag ba. def na fi loo xam ne nii saa yu weer bi teroo muy le 16 waaw ñëpp seen xel yi sax xel yi musul jugee si ndongolo mais bis moom nit du ko sàkkal boppam yàllaa koy sàkkal nit bis boo xam ne saa yu ñëwee waaw faaw jàmm ñi fàttali ko la si ñaanal la si mu koy ànd ak ay soppeem ay am di jàmmam saa su ne ñooy dajaloo. ñoo fekk sama Pikine fi ndongolo juddoo yoroo fa màggee fa mooy sama koñ ma juddoo fa yoroo fa dan may fekk si bu du ñëwee ñu jotaay fa ñu dajaloo wàcce kaamil ñaanal ko sunu borom defal ko yërmandek moom kay waajuram ak bépp jullit bu mu fa fekk rek ko fekk waaw.
ñu fàttali leen yéen ñi seetaan Authentique Prod ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy maam Cheikh Niang di rakk ci Ndongo Lo ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay waaye nag bëgg na def li nga xamante ni Ndongo Lo defoon na ko ci musique waaye waxtu bi bu jotee ci anniversaire u Ndongo Lo tey le 16 janvier lan ngay njëkk yëg sa xol ci lan lay njëkk a dem. waaw mais sëgam loo xam ni moom ay jàmbur yoo xam ne bokkul ak ñoom dara ñoo koy xalaat di am fu seen xol dem xam moo xam ni dund ko kook moom souvenir wala loo mës a courage ak moom wala foo mës a daje ak moom ngeen am loo leen seeg ngay fàttaliku loo sa xol di tooy asamalaak ku ma bokkal ndey ak baay man Ndongo dama naan même bu de waylu woon deful dara maam kenn xamu ko mu jóge fi day am nu mu demee sama côté asamaak nag xam nga mu doonee mag boo xam ndeysaan maam du sunu nekkul woon suñu tiitar ñun kase tiitaru kaay ñëpp la waaw ku nekk doon tiitaroo waaw. lu tax nga ni même bu woyul woon bu fi jógee da nga ko yëg da ngay day am lu manqué si yow lu tax. waaw mais ndax ñoo bokk ndey ak baay sama mag la ñu bokk ndey ak baay mu doonoon mag joo xam ni nit moom bu la yàlla bu la tëggee nga doon borom xol bu di jullit am doon borom xol bu baax boo déggee nit génn àdduna sax maanaam da nga koy xalaat ak ay am mbokkam di doon dund lu met asamala ki nga xam ne yéen bokk benn deret bokk benn meen quoi kooku bu fi jugee te mu amaloon la njariñ xam nga amal njariñ seen famille dina am nu mu demee. Ndongo bu muy doog a dugg ci musique ndax ay waajuram àndoon nañ ci parce que léeg-léeg dañuy seetaan ay interview yoo xamante ni mi ngi ko doon def nee na ay waajuram maanaam bugguñu woon mu woy te moom décision bu mu jëloon la boo xamante ni maanaam yàlla moo ko tracé woon ci yoonam. waaw non xam nga nit moom fii ñun ay gone lan bëgg-bëgg lan am xamuñu nag luñ si mën a fekk li naan xale moom bu bëggee rek bëgg-bëggam lay jiital. mais mag nag am na loo xam ne moom mën na ko gis sa bëgg-bëgg te doo ko gis bëggal la li gën si yow mais yow sa bëgg-bëgg nga gis sama papa dafa doonoon koo xam ni maam kilifa la woon si Pikine fii ñëpp xam ko fonk ko xam nga moom am cër buñ ko jox sama papa man da doon jaay ay or moom dafa yoroon place bijouterie di jaay comprendre nga di liggéey xëy liggéey yi la xamoon wàcc ñëw këram Ndongo tamit xam nga doon koo xam ni ay way da ko doon mais maam yi doon way yëpp yàlla dafa dogal ni ñoom mosunoo way nit maam ñoom sëñ bi rek lan doon sëñ Tuubaa rek sam maam moom la doon way muy sax maam Aline Fall maam sam papa terewu ko woon maanaam way yi dafa ni ko woon li ngay way laa bëggul nga way ko maanaam mais sa maam fa mu jaaroon boo fa jaaree loolu nangu naa mooy jàng xas di sëñ Tuubaa xam nga way Seydina Muhammad yooyu ndax moom Ndongo daa mënoon loolu waaw. kon mën nañu nangu ni ñu xam ni kon à travers ñi sotaan Authentique Prod Ndongo Lo maamam moo daan woy kon woy wi Dakar doonu deret la ci moom. waaw deret la ci moom sama maam Aline Fall ki jur sama yaay da doon woy waaw moom daa woy ba ñu yóbbu ko Touba waaw ak sama benn nijaay bu naan sama nijaay Sidi Fall moom it yàlla na ko yàlla yërëm da doon ànd ak sama papa Ablaye Niang daan woy moom it xasida yi boo déggee si wayam Ndongo Lo moo ngi koy way comprendre kon kooku maam dafa doon loo xam ne ni lu mu doon la mu nekk si moom deret xam nga am naa nag mu ne si waa fii la mesure affaire bi yeewu si moom mu koy def nit ñi bëgg ko accepter ko mu metti nag mu metti si côté am ma nit moom yaa ngi koy tere loo xam ne fekk na si moom la gën a tar mais bëgg-bëggam la te ambition am la te boobu jamono ji xam nga jamono jooju maanaam jàpp na ni ñun suñuy waajur maam boo duggee si way rek da ngay yàqu wala ngay sànku ok. ñu fàttali leen ñu ngi fii ci Pikine deuxième robinet certificat ki nga xamante ni moom mooy maam Cheikh Niang di rakk ci Ndongo Lo ñu bokk ndey ak baay également Ndongo Lo bi nga njëkkee dégg day woy en tant que rakkam ci yan dimension la fekkoon. waaw Ndongo moom yàgg na ko dégg maanaam muy way mais lu bari nag li ma ko découvrir mu way maanaam découvrir ma ko si mu way lu dul ay jàng bi ma xàmmee quoi mais nag daan naa ñëw simb Pam Ngom di simb ndax sunu koñ la ñu ëppee woon fu ñu doon simbee mooy fii Pikine fii nii daaw daan waaw ak cosaan
Pape Ngom ndeysaan ma nekk xale mais moom mu nekkoon sama xarit moom ak Ayakan ak Ibou Diagne balaa noo tax gaynde doon ñëw suñu kër suñu wetu kër noonu ci pied bi toog bu ñëwee ma koy tooñ xam nga naan ko ay yow doo gaynde affaire yooyu noonu di ko mbalak quoi mu ne ma yow léegi comme que xam nga ne du ma gaynde bu ngoonee nga ñëw simb ba Pape nag yàlla mënu ko si simb mu doon koo xam ne bu solowul bu toogee nii nice mais bu solo da nga naan kii du Pape ndax day doon leneen waaw day doon keneen loolu mi ngi ci moom. waaw su ma ko gisee du ma ko ñemee ndeysaan un jour du ma ko fàtte mukk Pape comme mbalak boobu noonu ma ko doon mbalak moog Ibou Diagne jàpp ma benn simb bu amoon fii cité côté école Seydou Nourou Tall mooy magu Eumeu Sène moo Eumeu Sène ñoo bokkoon ndeeg baay waaw maa ngi koy nuyu moom tamit ak Xaadim Ngom ak Zil ñoom it ñu doon sama xarit ndax ndongo moo daan ànd ak Pape mais Zil magu Eumeu Sène mook sama mag bi Fallou ñoo doon ànd Talla tamit ànd ak Eumeu Sène waaw comme ba tey jii nii xam nga ma Eumeu Sène tamit nekk sama xarit ma koy seeti ñuy sekk daal lu rafet daal. d'accord bu ñu ñëwee tey ci diggante Ndongo Lo ak sëñ Fallou wooy na sëñ Fallou bàkk na sëñ Fallou yaakaaram yëpp sëñ Fallou la diggante Ndongo Lo ak sëñ Fallou su fekkee loo xamante ni fàttaliku nga ko loo ñu ci mën a wax ak leeral la ñi nga xamante ni ñooy seetaan. waaw xam nga Ndongo Lo moom xam nga nit di nga gëm dara mais doo ko wóolu Ndongo Lo dafa gëmoon sëñ Fallou ba pare wóolu ko maam muy buntam si yoon bi di léppam maam si moom cofeel ba bu la gisee mën ku tudd sëñ Fallou ku ko tudd rek dina lu ñuy jox la àddee ba pare di jooy xam nga loolu cofeel la loolu yàlla moo koy def si nit waaw moom foofu la tegoon sëñ Fallou te it daan na ma dëkkal di wax naan ma man lu ma yor moom lu mu daan yor su ma ko doon mës a wax ay denc ko di xalaat ay subaak gannaaw subaak yooyu daanal ma sëñ Fallou am na lépp da koy joxe ni ma léegi sëñ Fallou waaw ni ma léegi sëñ Fallou ñëw tey noonu lay demee maanaam dafa mooy gëm na ko wóolu ko li mu koy laaj maanaam sëñ Fallou da ko koy jox. d'accord waaw. lan nga mës a fàttaliku benn bis boo xamante ni Ndongo Lo toog na soxla benn affaire mu xaw a diis rek mu woo sëñ Fallou mu wuy si ko ban bis. waaw dafa am benn bis boo xam ni kër ga xam nga nit ku nekk moom segam kilifa yi fi jaar. lan daan toog seen maanaam benn bis bi yoo xam ne seen kër. maanaam dinoon togg mais nan bëgg cin bi soppi ko du ko soppi ko ndax Ndongo doon joxe rek te dafa gore un jour ñu togg reer sunu kër comme que sunu kër dafa amoon ñoo xam ne dañuy entraîner te ñamu soos du leen arranger guddi gi quoi ñu ne noonu togg ñamu suukar tey te comme ku mel ni Ndongo Lo ak ñu koy dugg déggee si réew mi boo doxee ba dugg si këram fekk ñu teg mu xam sa te muy doomu aadama rek oyof rek am na ñoo xam ne duñ ko gisee loolu te loolu moom kër yëpp la am kilifa yi suñu kilifa yi gën fop daan rek lekk cere lan daan ut maanaam def si cifaay loo xam def si ñeexee ko loo xam ni amaana bu doon guddi yi buñ ko joxee benn maam Cheikh bu xeeb bi danaan du ma ko lekk pour lan teg ko fan comprendre ngir dafay jéem a eggulu benn niveau toujours mu ngi wane taalibe waaw léegi nag bu mu defee loolu ma xam nga am si ñoo xam ne duñ lekk loolu ñu ne ko waaw ñun de saa ñun duñ lekk lii affaire yooyu noonu xam nga am si ñu wane seen melo quoi mu ne li ngeen bëgg a reere léegi sëñ Fallou indi ko te boobu taalunu si guddi gi taalunu defuñu dara barke Seydina Muhammad ku dee ak sa bàmmeel benn xaritam bu naan roon jaw bu dëkk Géejawaay moo fa ñëw indi fa benn bool bu def xaru lumb ak keesu boisson barke sëñ Saaliw ku dee ak sa bàmmeel mu ne ma Cheikh Ibrahima moom Ndongo yëgoo wunu déedéet yëgoo wunu de mu ngi si dëgg maa ngi si fen man loo xam ne du ma ko waxul kuy dund waxuma laa ko génn àdduna waaw mu dara jarulu ma ko sama àdduna ndax loolu noonu yàlla dafa dogaloon maanaam dañ doon débat si yooyu maanaam man nit damay seetlu si moom li nga xam ni mooy kéemtaan li ma yéem si moom man damay seetlu loolu si doomu aadama comprendre ndax yàlla moom moo am ku ne jaamam yi lu ne ngi seen biir waaw muy doon koo xam ne nii dama ko doon seetlu si loolu mu ne ma maam Cheikh ma ne ko waaw mu ne ma léegi sëñ Fallou ñëw si la roon ñëw xaritam boobu ndeysaan maa ngi koy nuyu bëggoon Ndongo trop ñëw indi fa benn bool bu ñu def xaar bu ne lumb ak keesu boisson temps yi bitéeli sabuwaay boisson yi moo am teg ko ni mu woo ma ñëw mu ne ma lan laa la xoon mu ne waaw ma ne ko ki nga déggoo rek waaw moom ni gëm-gëm nit moom da ngay gëm dara wóolu ko tey bu ñu ñëwee ci Ndongo xaritam yi nga xamante ni mi ngi doon ànd ak ñoom seen dund bi nga xamante ni daan na ko dund ak ñoom di partager ak ñoom lu ne
lan nga fàttaliku diggante Ndongo Lo ak ay xaritam. waaw mbëggeel rek Ndongo Lo moom boo déggee maanaam xam nga nit moom dina ànd ak moom foo xam ne dina ànd ak nit foo xam ne raxam du yëg maanaam magam du yëg seen diggante ñoom ñaar la ñu ànd nag te yàlla tax loolu moom yàllaa xam waaye ki nga ànd ak te yàlla tax li mu jàpp si xolam ak li nga jàpp ko loolu yàllaa xam mais da ngay ànd ak moom rek te yàlla tax waaw boo bañee am si nit dara lu la metti wala lu la bett koy àndal da ngay ànd ak moom te yàlla tax Ndongo Lo ñi mu àndoon ak ñëpp daa ànd ak ñoom te yàlla tax. d'accord est-ce que ñi mu doon àndal te yàlla rek a tax muy groupe jàmm ba léegi nii ñu ngi nekk fi ñu nekkoon ci Ndongo Lo ci kër gi ci li nga xamante ni moom mooy seen waa kër. waaw non xam ñun suñu kër mooy comme ni may expliquer bi ko yàlla di sas Ndongo Lo la dogal maam Cheikh ñu alaaji ma ñu jur leen di seen baay ak ñeneen ñu alaaji ma ñu jur ñooñ la yàlla dogal ni ñooñu ni Ndongo Lo moom moo fay def léeg-léeg lii loolu la yàlla dogal bu fa jugee amaana mën na faa amaat mais keneen ak keneen ñi ko fa war a def yàlla tudd na ko man waaw. boo nu doon dellu sil tey ñi nga xamante ni xam na Ndongo Lo mais jotuñu xam maanaam feebar bi nga xamante ni moo ko dikkal feebar bi nan la ñëwee ci moom. waaw feebar xam nga nit moom doomu aadama ak tawat ñoo ànd comprendre nga mais Ndongo maam doon na koo xam ni ndeysaan bañkat la woon feebaroon sax daan tëdd mais su waree jug way day way comprendre ndax boo waxee boo ne ko tëddal noppalu xam nga mu ne lu may jox sama raq yi maam sama yaay affaire yooyu noonu quoi sama papa xam nga sama soppee xam nga jàpp naa le ba jàpp ba pare naa dem wayu ko waaw moom loolu bokkoon na si li ko gën a sonal si feebaram mais nit nag mooy feebar nit wayul sax tëggul feccul feebar moom loolu moom ak doomu aadama ñoo ànd waaw loolu ak doomu aadama ñoo ànd ndax yàllaa sàkk nit toftal ko ay natt ak ay tolof nit mën na feebar ba ni dafiy jóge mu wér nit bopp mën naa metti mu tëdd ñu dem na loolu lépp si dogalu yàlla la waaw. ma fàttali leen yéen a ngi en direct ci Authentique Prod DJ Thiat Show jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Niang rakku Ndongo Lo ki nga xam ne moom Ndongo Lo bokk ndey ak baay ñu ngi fii Pikine deuxième robinet ci wax jooju nga wax sax ci la ñuy duggee diggante Ndongo Lo ak yaayam seen yaay sunu yaay Mareetu Fall sax laay wax di ñaan yàlla mu xare ko àjjana xam naa ni nag dina xaw a diis lool mais dañ koy tenir rek diggante Ndongo Lo ak yaayam loo ci fàttaliku ci li nga xamante ni touché na la trop ba soo ko xalaatee sa rangoñ wadd sa dënn lan lay doon. waaw Ndongo moom xam nga bëgg yaayam rek moom dafa bëggoon sama yaay moom wax dëgg fa yàlla xëy na nag li mu nu njëkk a màgg maanaam lim nu njëkk a juddu a njëkk a am lu mu dund ak mère bi si ay souvenirs yu metti xam naa looloo tax ndeysaan moom nit ku nekk rek nit boo amee sa doom nga nekk si kër muy kër gu mag sama yaay doomam bu jigéen bi nga xam ni moo ko doon jàppale dafa teel a sëyi Ndar muy Ndey Jang samay nopp boobu juddooguma sama yaay des ay góor kase war a def nag li jigéen di def si këram togg ak yooyu noonu kër gi nekk kër gu mag donc di taawam daan dem ay di ko utal mat ak yooyu te teewul ay bëgg-bëggam maanaam su musaanam bëgg-bëggam comme ni mu ko waxee sama yaay day dem jël ay yéreem làkk ko fenn dem jaay ko wala taqaayam pour ñun ñu mën a am lu sol ak yooyu noonu quoi xam nga ñun suñu waajur yi dañoo bëggaloon suñu yaay yi barke seen doom yi am barke ba tax na yombaloon lu woon seen sëy yi ndax doomu aadama moom ku ko yombal àddunaam yaa ko xañ yaa ko sànq waaw dañ leen daan teg lu metti ngir ëllëg seen doom yi maanaam mën a jariñu comprendre nga comme li père Bécaye Mbaye di wax ni par exemple nga teg ëmb boo xam di nga fa fekk loo xam ni takkoo ko fa woon sa yaay ko takk xam nga loolu wax la mooy maanaam sa yaay daj na loo xam ne si kër gi amaana moom ndeysaan am na si ñoo xam liggéey nañ ba yor ne gàññ seen yaay fekkewu ko lu ne gàññ te seen yaay leen ko liggéeyal moo ko muñ seen kër bàyyi ndax barke bàyyi lan wax waaw kon Ndongo loolu moo sama diggante moo ngi sama yaay leneen la woon ba moom bi mu génnee àdduna daanaka
sama yaay moom génn àdduna bi Ndongo gaañoo rek gaañu na daanaka. ah bon waaw. sa yaay. waaw moom bi Ndongo gaañoo rek da nga koy xool xam ni kii maam nekkatu fi ndax ñàkk na lu fort si moom. noo ko doon xamee ci moom. sama yaay la moo ma jur mu ko doon wax sax pare yenn saay nan ko yaay Ndongo kase du sa doom ñaanal nu yàlla baax na xëy na li mu mënoon war nañ koo mën defal la ko. mais nag xam nga loolu yaay dina am ay doom yu bari mais na am koo xam ni sunu borom moo koy boole moom mu doon xaritam ba lu mu def la koy neex Ndongo moom da nga daan nekk magum jëmm da ngay nekk xale bu ndaw mu nekk magum jëmm tooñ la si biir kër gi sama yaay dem ànd ak moom loolu moom yàlla moo koy def ngir fi mu ko tegoon bëgg ko waaw. waaw non ane mooy bu mosaan ñëw Touba Ndongo bu mosaan jóge Dakar ñëw Touba maam damay gis sama yaay sama kanamu yaay. mbokk yi seetaan Authentique Prod ñu fàttali leen ñu ngi fii ci Pikine deuxième robinet ci anniversaire u Ndongo Lo le 16 janvier bi nga xam ni ci la génnee woon àdduna di ñaan yàlla na suufu Touba sedd ci kawam. gis ngeen kii ñu toogal nii mooy maam Cheikh rakkam ji nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay di ñaan yàlla suñu borom téye njaboot gi bu baax sàmm leen ba fi leen Ndongo Lo féete woon yàlla suñu borom féetewaat leen foofu incha allahu taala yàlla am na ko mën na ko te am na lu ko raw di ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla def maam Cheikh ñu ngi lay masoo bu baax a baax ndax xam nañ ni saa bu 16 janvier jotee rek xel dem ci Ndongo Lo waaye xel dina dem ci Mareetu Fall di yaayam rawatina nag waajuram jooju kon nag maam Cheikh di la wax ni la da ngay tenir rek am xolu muñ su ko defee ñu mën a eggale émission bi ñu ngi ciy jégalu bu baax lii doonul sunu bëgg-bëgg mais émission bi léeg-léeg mooy toll foo xamante ne émotion day am maam Cheikh nañu yeggale rek ndax adduna bi instant bi ñëpp a ngi koy seetaan ndax à travers Authentique Prod di la wax ni la lan moo la jooyloo. waaw mooy comme ni nga wax rek xam nga moom maanaam si ay affaire yu yaay moom même bu dul way du dara sax man yooyu du ma si bëgg di dugg waaw ndax yaay moom yaay dafa doon loo xam ne xam nga surtout maa fi jamono ji toll nii képp kuy dund maanaam surtout maa fi jamono ji toll nii képp kuy dund soxla nga sa yaay sa wet maanaam wala sa papa comprendre nga ndax maanaam jamono ji moo fa toll waaw jamono ji moom instant bi nii moo toll foofu noonu maam kuy dund soxla nga sa yaay sa wet Ndongo sens boobu la am sens boobu la ma ëppalee li mu dund ak sama yaay si dundam man loolu dund ma ko ak sama yaay comprendre nga moo ma mag si ay at moo ma njëkk a judd maanaam sens boobu moom ëppalee na ma ko waaw ndax man xam nga damay dox nii rek mais mën naa ne li ma saf si àdduna bariwul man du yomb nag ndax émission bi tolluwaay la yëg-yëg la man mii sax di ñaan yàlla suñu borom yàlla na ma yàlla may xol bu ma koy yeggalee ndax instant bi sama bët yi fees na del ak rangoñ léegi maa ngi waxtaan ak Authentique maam Cheikh sa turandoo mi nga xamante ni mooy sunu réalisateur mi ngi wax tamit jamono bi ko Ndongo Lo di yónni may ko 100 francs jamono boobu 100 francs xaalis la woon ndeysaan mu kontaan. waaw muy comme ni ma la wax rek xam nga ñun sax yàllaa dogal ñu ngi sant yàlla bu baax si maanaam pas-pas bi mu nu may ak ngëm-ngëm bi mu nu may si muñ maanaam dimbali nu ba ñu mën a ànd ak sunu xel
loolu ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax a baax pas-pas boobu ak ngëm-ngëm bi ndax yàlla moom maanaam comme ni muy wax rek xam nga tiim sa yaay di ko dugal si pax wala sa mag loolu yàllaay ñëw rek xam nga maanaam am fu mu la féete sinon moom day demee neneen loolu moom day demee neneen segam Seydina Muhammad miy gën gi mbindeef minu gën la si histoire bi may dégg ñu koy ne ñu ne la julli ji tabax si ba ñibbi si doomu bu góor gotand ko mu fob ko di def noonu comme nit maanaam doomu aadama di def doomam xale bi làqu mu tur ay xewal yàlla ni ko déet santuma la loolu ndax lan moom mooy gën gi mbindeef kon xam nga loolu yàllaay ñëw rek su ma laa nag ki nga xam ne mooy sa yaay ndax yow nit loo mën a mel si àdduna mën ngaa jaaxal ku ne bu de sa yaay ak ki nga xam bi nga nekkee tuut tànk nekk liir say guddi say bëccëg lépp moom kooku moom amul lenn loo ko mën a jaay wala nga ko koy jéem a wan lu dul yar ak taalibe ak mbëggeel gu amul àpp ñi am seen yaay muy dund nii sax maam dañuy jàkkaarlu moom di ko teral boole ko ay jooy ba pare naan mun na ko fay yow léegi nga am sa yaay mu génn àdduna xam nga loolu rek kenn waxatu ko man su ma nekkee si internet guddi gi damay nekk si internet bi mais billaay yàlla xam ne du ma suivre dara lu dul nit koo xam ni day wax si yaayam bay jooy loolu laay suivre loolu laay xool maam di ko déglu di ko imaginer ba siy jooy guddi gépp daanaka dama koy jooy ndax wax na dëgg quoi damay xam kii li muy wax dëgg la man dama dem nga xool ndongo ndeysaan ni mu dundee sama yaay xam nga di ko jox mbégte sama yaay bu gisee ndongo rek waxuma lim ko daan defal ak yooyu noonu moo mujj bu ko gisee nii tak rek day bég da ngay gis si moom si kanamam beneen image mooy kii ndeysaan gis na ko bëgg a gis xam nga loolu day am waaw loolu dama ko doon gis si digganteem ak ndongo bu ndongo ñëwee Touba fekk nu fa maag sam papa ak sama yaay bu ne tëll nii rek ndeysaan nga am sa doom muy sagu goxam Pikine di sagu Sénégal nga jur ko yow mi yaayam comprendre nga ndongo bu ñëwee dugg si kër gi Touba taj rek ni salaamaaleykum sam papa ni kooka la mu ne ko mën la ndongo sam papa day bég sama yaay day bég ndax danoo am doom joo xam ne ndeysaan xam nga ñafekat la noo am jom pas loolu sax mais am jom maanaam nga am say waajur mu xam ne yow mii loo am bir na ko ni doo lekk bàyyi ko looloo jafe waaw te ndongo noonu la meloon si ay waajuram moo tax bin ko ñàkkee mu metti ñoom ñaar ñëpp daanaka ñu dund loolu ba fekki ko waaw. sunu yaay Marietou Fall bi mu njëkkee dégg Ndongo Lo génn na àdduna maanaam nan la ko dundee ak lan la ko fekk muy def ñu ni ko Ndongo génn na àdduna lan la ko fekk muy def ak nan la ko dundee. waaw mais loolu moom ku ne xam na ni yow da ngay jur sa doom rek ndeysaan mu nekk tuut tànk nekk liir mën a loolu gudda dara si àdduna yàlla def si moom di gën nga dof su ma nag nga jur sa doom di daan ak moom ak a jóg xam nga di daan ak moom ko jóg ba mu taxaw xam nga war a feeñal carrément li nga muñ si kër baayam yàlla def li gën loolu am na ndey yoo xam ne nii am na nit ñoo xam ne nii bu nu goree am na nit ñoo xam danoo goree am na yenn yoo xam du leen fekk si àdduna. seetaan nañu ci benn interview bi nga xamante ni doon na ko def RTS bi mu nekkee tout tànk Sadio Ndiaye bi mu ko jàppee indi ko si digg géew gi xàcc bay di ko bëgg dóor mu woyal ko mu ni ko jàppee ma may sa ndey mbaa nga jàppee ma may sa baay mboroo di Gaynde Njaay Gaynde Njaay àll bi yaa ko moom biñ ko laajee dafa ni sama yaay laa déggoon saa buy toggantu wala di togg di ko woy si digg ëtt bi. waaw Ndongo waaw maa ngi dégg muy nettali lool si moom ndax sama yaay xam nga sama yaay ñoom sama wàllu kër ndey yi quoi ñi nga xam sama yaay ñoom la bokkal ndey ak baay daan soxna yi sa ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm xam nga ndar la dëkkoon taan xujja faal
dëkk Louga mook ta Aminata sama taan Oumy Fall dëkk nekk Touba ak taan Maam Jaara Fall maanaam ñooñu dañoo mën a way maire yooyu dañoo mën a way ba dëgg neexul sama yaay nag ndeysaan moom yàllaa ko baaxe woon mu nekk géwél boo xam ne ndeysaan dafa suñu borom mu ko yar daal mu timit mais nag daa daan wayantu comme doom yi nit ñi suñu yaay rek nen daan def uuf seen doom yi wala seen doom yi toog seen wet ñuy taal mooy comme li ma la wax bu daan taal ndongo daan toog si wetam nii muy taal mu buy upp nii affaire yooyu noonu di wayantu quoi xam mairie bu ñu daan togg ndeysaan dañ daan wayantoog yooyu di ko defalaale seen doom ngir xam nga ngir neexal seen xol di neex daal waaw li ñu leen toggal seen kilifa yi dañ si daan ànd ak xol mu neex waaw ngir doom jaa tax barke ba donc nag nee na si la dégg sama yaay di way boobu xam nga ak nga nekkee xale moo tax mu ne ndongo jagleelu yàlla la am nga capturer loolu ndekete loolu sa défense lay doon bis mooy bis bi nga xam ne gaynde gi daa ñëw jàpp la nga war a jënd billet amoo la jënd billet léegi nga xalaat la sa yaa waxoon muy sa défense ndekete moo doon buntu ba loolu noonu moo indi way yi moo ubbi way yi moo tax ndongo way moo tax mu doon waykat moo tax mu way maanaam loolu noonu moo tax ndongo way moo tax mu doon waykat comprendre nga moo tax moo indi ndongoloo bi nii. te li ci gën a yéeme ndongoloo li muy woy yëpp nee nañu moom du bind. waaw ndongo jàngul. alxuraan la jàng quoi. jàngul français. musuma gis man sama àdduna fu ndongoloo yoree fooy. di liir way di way musuma ko gis. maanaam loolu jagleel la quoi. daan na wax nag doomu aadama moom boo dee sikkar di tudd yàlla. maam yàlla day xar sa dënn bi day raxas sa dënn bi def si leer maanaam xam-xamuk leer goo xam ni di nga wax loo xam ni dañ ne kii fu mu déggee lii. d'accord waaw. Ndongo Lo mu woy doomu baay mu neex lool te ku nekk xam na ni doomu baay macha allah dafa neex Ndongo Lo digganteem ak doomu baayam. doy ñëpp bëgg ko Ndongo Lo ay doomu baayam ay jarbaatam. maanaam ñëpp ko bëgg wax dëgg fa yàlla maanaam moom monument la woon suñu famille loolu yàllaa ko dogal mu nangu ko nag yat bi dal ko comprendre buy def ñëpp lay defalandoo su mënul defalandoo ñëpp du def dëgg fa yàlla ñooñ tamit loolu di seen tiitër waaw ndax rusunoo taxaw fenn Ndongo Lo mooy sama nangam waaw moom suturaale nañ loolu dimbali na ba ki bokkul ak moom dara ki bokkul ak moom deret sax bëgg naa bokk ak Ndongo Lo waaw loolu moom it mu dimbalee nu loolu sagalee nu loolu ba foo taxaw ni raxu Ndongo Lo laa wala ñu gis na ni raxu Ndongo Lo nga loolu noonu am lu mu gis si yow lu bari. waaw cër bi ko waa Pikine joxoon mu yenu drapeau Pikine fu mu dem dox ak moom fu mu dem woy Pikine digganteem ak waa Pikine. waaw mooy li mu dund rek xam nga nit moom boo dëkkee si koñ comme ni mu wax loo rëy moom mënoo rëy ba gën a rëy fi nga juddoo maam fi nga den defee tànku neen bi nga nekkee xale fi nga raamee am ñu ko fekkee nii comprendre nga ñooñu maanaam lu mënti doon maanaam dañuy indi sa démb teg sa taarix moom te mag mii de bërki démb jaar na yàggul dara fii la jaar def tànku neen yaam topp ko solol daal wala kaay nga sangu xam nga loolu tamit lu mat a bàyyi xel la moom dundam loolu lépp da ko daa dund si loolu oyof xam lu ko wuy si yàllaa ko defal rek waaw même taalibe lay sàkkoo doon ba ñu ko yóbbee Touba. maam Cheikh daa am fu ma la bëgg a dugal authentique won ma photo bi ngeen di gis nii muy daw ci écran bi maam Cheikh la ak Ndongo Lo maam Cheikh photo bi lan la lay fàttali. waaw photo bi mooy fàttali ndeysaan benn maam janvier bi Ndongo Lo gaañu comme weer bii comme bisu tey bii nii janvier bi si weer bi. 15 janvier. le 31 décembre. si décembre bi quoi bi ñu génn. maam Ndongo dafa woo sama famille yëpp. góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn. invité leen kër ga golf. bi ñu reeree def diine reer ba pare sama papa ñëpp ñëw. ñu reeree ba pare
ñi ko mën a fekk si bërëb bi muy joué muy Ravin ñëpp dem fa fekk fa ñëpp man rek maa demul man seul. du tax waaw ndax loolu dama ko laaj ni ko ma damay dem mu ne ma demoo xam nga diggante nit ak mag ak raxam quoi pare ma siisu foofu wax ak sama yaay ak sama papa ni leen kii bëgguma man leen kii bëgguma bokkuñu dara ndax li mu def nii jël ay raqu jàmbak rek ñu yóbbu bàyyi ma fi man ñu ni ma waa xëy na daa am lu tax man leen waa baax na ndeysaan jour boobu may ma xaalis ni ma fu la neex nag mën nga fa dem dund décembre bi mais Ravin moom bu fa ñëw. lan la si doon jublu. boobu comme xaw ma quoi tamit xam man xale laa bëgg naa ànd ak moom comme sama am na ñoo xam ne maa leen mag fop du liñ doon nga lijjanti na ko négocier ko ba nu dugg si baat boobu jour boobu baal ko gars yi may ko jour boobu. léegi nag si lendemain bi le 1er janvier moo waral photo bii boo gisee jour bi maa ko teel ndoxum Evian bi muy naan ànd ak moom ndeysaan ak ki nekk suñu wet nii di aatu moom it gaañu na maam da doon ànd ak moom tamit bokk si sécurité am aatu dal na ko yàlla yërëm waaw jour bi ndongo maa ngi préparé li ma sol lépp ndeysaan moo ko jënd ni ma maam tey moom dañuy ànd nga ñu dem Ravin waaw mu doonoon mbégte si man quoi ndax nga dégg sa mag day way xam nga yell na nga dem jàkkaarloo moom comme ni ko nit ñi di waxee muy way mu nga déglu ko. est-ce que Ndongo li muy woy yëpp balaa muy génn àdduna mës na tëgg benn concert rek nga ñëw mu jël micro yëkkati ne la maam Cheikh sama rakk woyal. musul nangu loolu wax dëgg fa yàlla donc moom dafa doonoon koo xam ne maanaam daa am lu mu doon sóoraale dama ko doon faral di wax maanaam musuma teg si kaw seenam ni ma wayal. du tax. loolu moom xëy na moo ko xam. daa bëggul nga woy wala. non xam nga Ndongo Lo rek si kaw seen daa ëpp loolu wax ju dul fay la di ñu ne Ndongo Lo ak raxam ñoo taxaw muy weloo raxam loolu moom beneen dégât lay indi. d'accord tey buñ duggee nag ci sa wàllu carrière foofu la ñuy jubal directement maam Cheikh doon bi nga bëgg a doon Ndongo Lo ñu gis ngay def ay clip yu bëri def wooy nga Cheikh Béthio wooy nga sëñ Saliou wooy nga sa yaay wooy nga tamit Seydina Limamou lan moo waral indi nga woy Seydina Limamou lu tax. waaw non xam nga maam Ndongo moom mën naa ne bokk ak moom sax taxul nga doon waykat mais loolu daa doon sa cër maam loolu dafa doon cër bu fekkoon gën a jege gën a yey fàllu bi mu nàmpee fàllu la jox ata fàllu woyul kon loolu mën naa ni cër la. kon yow doo caat. déedéet am naa ñaar ñu ma topp Taala ak Fallou waaw ñoo ma mag fuuf ñoom ñoo toppoon si ñoom lay woy ci woy bi. voilà ñaar ñooñu bu doon maanaam loolu la ñoom dañu gën a jege Ndongo mais loolu damaa xam ni cër la après waaw au début doonu woon lu ma gëm lu ne si man la wala comprendre aw moom ambition mais damaa dem ba xam nga li naan rek lu ñëpp wax mooy dëgg. d'accord ñu bëri nee nañu Serigne Saliou moo la yar si ëttu Serigne Saliou nga yaroo moo la doon jàngal loo ñu mën a wax sa diggante ak sëñ Saliou lu mu def si yow. waaw sama diggante ak Serigne Saliou li mu def si man mooy maanaam yar gi mu def si man ba àdduna bépp xam ko ay kilifa bëggee ma ko ay kilifa yoo xam ni ay kilifa lañ si réew mi yar gee tax ñu bëgg ma li Serigne Saliou def si man maanaam lu ma soppi moo yombul. waaw lu ma soppi yombul quoi. maanaam lu la soppi yombul lan nga bëgg a wax foofu pour nit ñi mën a xam lan la. waaw mais maanaam xam nga jamono day ñëw ay yëngu-yëngu am. xam nga maanaam foofu li sëñ Sall daan wax bu pënd bi wuuree da ngay dal. ba pënd bi dal nga doog a xam fi nga jëm. sëñ Sall moo daan wax loolu. waaw nag loolu ndax pënd bu wuuree nga topp si cërëx ji. mën ngaa daw ba dugal sa bopp foo xam doo fa génn mukk. léegi nag man loolu daf maa dal man. dan maa yar waaw maanaam man yi ñor ñenn yi ñoruma maanaam man mën naa ni bu dee star maanaam Ndongo Lo ko motoon sëkk mën a way mën a solo am fit waaw ñett yooyu yëpp dafa daje woon si moom mu nekk suñu biir kër di fa yeewoo ma bokk ak moom ndey ak baay benn deret comprendre
kon am na loo xam ne man mënu ma yéem dinaa naw nit nag si mbaaxam ak yaram ak taalibeem comprendre nga dinaa nangul nit it ak maninam daal loolu moom nu mu koy nangu ndax ñàkk a nangul nit moom mooy ñàkk a nangul yàlla nit ku nekk ak li ko yàlla may loolu moom doomu aadama da nga koy nangu ndax ndongoloo moo wax boo nangoo li yàlla dogal doo sonn soxla lu jeex waaw kon dañ koy nangu. ñu gis benn woy it nga woy ko Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou morceau bi tudd ndigal jëfe nga def ko clip ñu dégg si biir woy bi nga naa ni sama mag moo la daan woy tey jóge na fi man ma ñëw di la woy loo bëgg a wax foofu. waaw boobu damay expliquer nit ñi rek ni Ndongo Lo da daan dem si tante Cheikh Béthio daan ko way Cheikh bi bëggoon ko loolu jox ko ndeysaan cëram waaw bëgg jox ko lim moom saa yu ñëwee da daan yëkkati micro bi jox ko mu woy Serigne Béthio tamit lu doy waar waaw comme moom mu jóge fi tamit kóllëre boobu noonu ak taalibe googu daan dox sama diggante ak Serigne Béthio. Ndongo Lo nan la doon wooyee Cheikh Béthio ba Cheikh Béthio dem Ndongo Lo dem doomam ñëw yow nga ñëw di ko woy wi nan la woon noo ñu koy woyale. ku ko weddi laajal waa Njorol ñun de yaanu moome Cheikh Béthio Thioune ñun de yaanu moom du danga ni sang bi moo la moom ñu nit yaanu moome Cheikh Béthio Thioune ñun de yaanu moom loolu la doon wayal loolu la njëkk a wayal Serigne Béthio màggalu Touba ndeysaan du ma ko fàtte mukk Cheikh bi tamit man bi may woyloo si tàntam maanaam loolu daa ñëw sama xel waaw ndax man tamit jour boobu laa njëkk a woy foofu. loo ko woyloo. comme li Ndongo Lo way li ko Ndongo Lo way bi mu koy njëkk a way. yëkkatil ma xool. ko weddi laajal waa Njurol ñun de yaanu moome Cheikh Béthio Thioune ñun de yaanu moom du danga ni sang bi moo la moom ñu nit yaanu moome Cheikh Béthio Thioune ñun de yaanu moom xam nga. loolu ko woyoon woy bi neex Serigne Béthio ma nit ma ñëwee Cheikh bi woyloo ma 17 avril ndeysaan 2007 du ma ko fàtte mukk ma jël woy boobu tamit ndeysaan mu am lu mu ko fàttali mu bégal ma maanaam teral ma defal ma teraanga kon nag bu nëbbee jëmam ji taam bi nekk fi di Serigne Saliou Ndigal Thioune moom di Serigne Béthio bu mat sëkk di baayam bu mat sëkk ndax dañ ne loo ragal baay ba boo séenee doom ja dawal muy baayam am nu mu doxee ñu war a yeesal suñu cofeel ak suñu mbëggeel si moom tax ñu way ko waaw. d'accord Ndongo Lo carrière am yëpp li mu jot a woy ci ay morceaux ci jamonoy Mbapat Simba ba ni muy génnee àdduna yan morceaux yoo xam ne ñoo la gën a marqué ci carrière Ndongo Lo. waaw Ndongo Lo morceau yi ma gën a marqué moom yi ma marqué bari na mais xam dafa am morceau yoo xam ne maanaam morceau yërmande la. mooy maanaam dafa morceau yoo xam ne boo koy déglu même boo bokkul ak Ndongo dara. dina la laal. ban ak ban la. non bari na morceau bi mu way yaay. morceau bi mu way yaay ak morceau bi mu way nabi. ak morceau. woyal ñu sa yaay Mareetu Fall. ba nga dee gone yow mënuloo sa yaay di la defal ba nga man ba nga dee gone yow xamuloo sa yaay di la xamal ba nga xamee ba nga dee gone yow gisuloo mu lay xoolal li lay gaañ di la moytuwul sa mag yi di ko sonal dina ñaawe sa mag yi di ko jooylu dina ñaawe am daal mënul tax man mi ba ma xeeb man suma yaay man mënul tax man mi ba ma xeeb man suma yaay wuy faal bi yàlla faale yaay booy faale naa la waaw way boobu doon na way boo xam ndeysaan maanaam luy yëkkati xol la maanaam bu ma koy woy sax su ma koy woy sax maanaam damay téye ndax téye gi may téye mooy sama xol bi day fees ngir boo gisee ni ko Ndongo Lo way boo way bi fi mu ne ku ne ko moomale sa bopp ku ne ko jël def si vidéo sa yaay xam nga kenn mënu maa neexee sama yaay kenn mënu maa jëyee suma yaay ba ngay jaay say mbubb mbaa say takkaay ngir man. authentique sa turandoo maam Cheikh sunu réalisateur nee na parti boobu parti bu ko neex la nga ñëwal ko ci tuuti rek. jam jaala jajju faale yi
maa samba ndeene faal suma yaay duma tayee di la way rakki soxna faal magi umu faal ak ami faal ma sa lugolo yaay booy faale faale kenn munu ma naxi suma yaay kenn munu ma jayi suma yaay ba ngay jaay say mbub mbaa say takkaay ngir manoo yaay booy ajaama tooy faale ba muy metti yaay booy yow la ba muy diisoo yow la di metti loole metti woona yow la yaay ba muy metti yaayu ndey jang yow la ma yaay sama yaaye faal waaw mu ni ko loolu doon loo xam ndongo ndeysaan mu nekk woy boo xam ne woyu xol la ak woy xam nga woy di nga woy dara sax nit dégg ko xam ne yow li ngay woy nii bëggoo si dara gëmoo si dara mais woy ba boo koy déglu tax xam woy da nga xam ni kii mu ngi woy loo xam ni lu ko ñor lay woy nii di ko expliquer comprendre fi mu teg woy bi ak ni muy taggee sama yaay waaw fi muy teg woy bi ak ni muy teggee sama yaay xam nga woy ko si wàllu baayam woy ko si wàllu yaayam tagg ko tagg yaayam comprendre nga ndeysaan yow it woy nga sa yaay woy bi nga xamante ni woy nga ko sa yaay nan la dikkee si yow ak loo ñu ci mën a woyal tuuti waaw woy bi ni mu ma dikkee mooy comme li ma la wax rek bi Ndongo Lo gaañoo ma gis sama yaay boobu maa ngi doon tànt di liggéey marchand ambulant mais mënuma dajale kurkaaw lu bari pour jox ko ndax boobu maa ngi bëgg nu ma yàlla dimbalee ba sama yaay génne xelam si Ndongo li mu ko doon defal maam génne xelam du yomb sax mais li mu ko doon defal quoi waaw léegi loolu nag yombul woon après la suite si la tëdd ba benn guddi gi benn heure bi woy bi dikkal ma ma ne léegi fekk jour bi ma waaw Papis Konaté moo ma woo ni ma dafa am ku la fi fayal benn single ak clip muy Père Alsane Ngom bu rafet moom it yàlla na ko yàlla yërëm parce que démb ndeysaan la génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm waaw ma ne ko Alsane Ngom mu ne ma waaw mu ne ko kooku de xamante wuñu xëy na moom fekk na moom xam na ma ndax seetaan na sama interview mu ne ma nag fayal na la fi benn clip ak benn morceau mu ne ko waaw mu ne ma naa la woo si biir semaine bi nga ñëw enregistré ko bi ma tëddee sama xel dem si morceau boobu bi ma demee ma ne Papis lii laay woy boobu lan bi nga waxee Papis lii ngay woy lan nga woy sa yaay waaw woy boobu dama ni ñaanu waajur dafa am solo si doom sama yaay booy yaay ki ma ñaanal yàlla fi woon na la sa doom jee mu lay teral mu xëy weddi yàlla fi woon na la sa doom jee mu lay teral mu xëy weddi maa ngi koy ñaan ngir feral say rangoon yow yaay booy yaa ma ko jaral loolu laa woy waaw pour la lancer waale sama yaay message xamal ko ni Ndongo demee metti na la mais tamit yàlla jeexul ndax loxo boobu doon may Ndongo Lo ak asamaan boobu tiimoon Ndongo Lo suuf si mu doon dox air boobu mu doon nooyi moo fi ne. est-ce que ñi ngi xaar maam Cheikh pourquoi pas ñu xaar maam Cheikh rakku Ndongo Lo bokk ak Ndongo Lo ndey ak baay li Ndongo Lo doon def yëpp nga def ko boo wooyee ñi ni Ndongo Lo moo taxaw buñ la gisee sax gis yow xolu Ndongo Lo bay jooy lu tax munoo ressembler waat groupe jàmm nga taxawalaat groupe jàmm def li Ndongo Lo daan def yëpp ba ñu xam ni Ndongo Lo jóge na fi mais maam Cheikh mi ngi nii moo représenté Ndongo Lo comme ni ko Wally di defee Ramdan ndax Papa Thione moo fi nekkoon ak Ramdan Papa Thione dem na Wally des na ak Ramdan pourquoi pas Ndongo jóge fi dem maam Cheikh ñëw taxawaat représenté groupe jàmm. waaw loolu xëy na mën naa am jamono mën na dox ba loolu am incha allah te bëgg naa ko di ko ñaan yàlla te xam nga ñu nekkoon ci groupe jàmm yëpp maanaam daanaka nekkuñu fi. nekkuñu Sénégal benn Baye Demba moo fi nekk ak Abdou Thiam comprendre léegi nag xëy na ñooñu bis dina ñëw ma dajale leen ñoom ñëpp ñu wane waat Ndongo Lo mais nag li uteeg ba sunu papa Thione ñu ngi koy ñaanal moom tamit yàlla na ko suñu borom yërëm dolli yërmande ak moomi Seck sunu mag jooju ndeysaan li utalee bu Waale ak bu Ndongo Lo ak man mooy Papa Thione du doon dund groupe bi ne fa Waale ñëw taxaw di way man bii Ndongo Lo dundul
comprendre nga bi ma jëlee way di way Ndongo Lo génn àdduna comprendre nga groupe bi tasaaroo nan kon loolu xam nga pour ma dajale leen segam Ndongo mi si nekkam rek bu leen daan dajale dafa xaw a am nu mu daan demee asuma laak man maam Cheikh mais gëm naa ne bis dina ñëw beneen groupe jàmm sax beneen groupe jàmm bu taxaw inshallah yàlla tëlewul loolu waaw ñu siy gis ñëpp ay Baye Demba ak Ousseynou ak Assane ak Ousmane Camara ak xam nga Mbaye Tamaak ñoom ñëpp ñu leen siy gis waaw ku nekk am nga foo jokk man nag waa kër Serigne Babacar Sy la Malick Fawa dafa gay démb mi ci jawaar est-ce que doo ma bàkkal sëñ Babacar tuuti ñu tëj ndax mooy sama sëriñ bëgg laanu mbay gam leen mbay bëgg naanu mbay gam nanu mbay bàyyi mbay si man joxu naa la sama xol li la yàlla def mbay mi tiiri wax naa na leen siyaare mbay doktooru taarix be mu sellal li Maodo wax mbay mi tiiri wax naa sama xol sedd na dinaa la teral maam Cheikh ndax ku tudd Seydi Aboubacar laal nga ma ci xol ndax boo woowee mbay mu wuy si la émission bi fi mu nekk nii jeex na tàkk bugguñu sax mu jeex authentique yaa ngi seetaan mais buggoo mu jeex mais xëy na réalisation ak mbirum temps moo demee ni ñu mel tey buñ la waxoon ni la da ngay tënk nga tàggatoo ak message bi nga xamante ni yaa ngi koy lancé àdduna ci anniversaire u Ndongo Lo tey bii lan lay doon. waaw di wax ni rek di sàkkuwaat ñëpp rek ñi nga xam ni ñu ngi seen bërëb di ko ñaanal maam ñi nekk seen biir kër yi di ko ñaanal yàlla na ko seen ñaan yo jotale te fi mu ne nii moom fi mu nekk ne ñaan rek a fa mënal dara te it ñaan rek la fa soxla man xam naa loolu ba tax na ñaan yi ñu koy ñaan ni ñu ngi ñaan si barkeb Seydina Mohamed yàlla na ko yàlla sunu borom jël wasaare ko ñoom fa nekkoon ndool ñoo ko fa fekk ak ay waajuram bépp jullit si barkeb Seydina Mohamed yàlla def si réew mi jàmm 2024 bii ñu ngi ñaan yàlla sunu borom soppi sunu doxin maam soppi sunu cin nit ku ne moom mën ngaa faral xëy faral di taar moo xam ceebu ñebbe wala sombi xëy bis yàlla soppi sa cin nag buñ ko waxee mooy mis xar yeeg nga ñooñ ginaar yi yàlla na 2004 bi nekk sunu cin gu nu soppi ñun ñëpp si barke Seydina Mohamed mu neex lool ba nu yëg. merci beaucoup ku tax ngay tax te musul taxaw ni maa tax soo gëree dëgg-dëgg ne ko yaa tax may tax maam Cheikh authentique prod ak ñëpp ñu koy seetaan di partager di commentaire gis nañu taxawaay bi 1 million de vues la ñu bëgg nag balaa mois de mars incha allahu taala xam naa ni mën ngeen ko te incha allah di ngeen ko def ndax dañoo bëgg nag authentique prod fi mu nekk nii dem si signal bu soobee yàlla canal ak TNT ci kattanu yàlla te duñu bàyyi nag. léppay ñëpp lu nekku ne ngi si ak Thiat Show daal ci kaw ci kanam ci lu baax jaa ngeen jëf